lii rafetati na lool. nee na lii rafetati na lool. seen maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu. seen maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu. ca wala falam ba. ca wala falam ba. yooyu la ko doon dicté ñu ko bind. nee na ñun ñii la ko doon dicté ñu ko doon bind. bokk na ca la mu ca wax. bokk na ca lam ca wax. nañ jokk mbokk gi ñun ñii ñëpp. nañ jokk mbokk gi ñun ñii ñëpp. te bañ di ko dog. te bañ di ko dog. te bokk maase. te bokk maase. fu waay ne. fu waay ne. ànd ci rafetal. ànd ci rafetal. Tuuba ak Tiwaawan. Tuuba ak Tiwaawan. ñasee nag. ñasee nag. jaamal ak. Cenaba. kadaaka laa yéen. kadaaka laa yéen. wa Njaasaan. koo ci gis teralal. koo ci gis teralal. kadaaka saaxi ma al baaqina ajmaihim. kadaaka saaxi ma al baaqina ajmaihim. yemul foofu rek. yemul foofu rek. dama xam ne su ma taxawloo fii rek. dafa xam ne bu taxawloo fii rek. yóbbaale na ñëpp. yóbbaale na ñëpp. ndax Sénégal ñu baax rek ko ko dëkkee. ndax Sénégal kat ñu baax rek ñoo ko dëkkee. ay jullit yu yàlla baaxal ñoo ko dëkkee. waaw moo tax mu nekk daaka saaxi. mu ne moo tax góor gi nekk daaka saaxi. ma al baaqina ajmaihim. yow koo fi gis. yow koo fi gis. teralal. màggalal. te bul doyadal. Touba. nee na Touba. ak Tiwaawan. ak Tiwaawan. ak ñu dul ñoom. ak ñeneen ñu dul ñoom. waaye daal ñii daal la ñu xam. ba góor gi di tontu benn journaliste. ba góor gi di tontu benn journaliste. dans les années 70. xëy na ci année 70 yi lay tombeel. fin wu 70. fin wu 70. muy wax ne. kii wax ne Touba ak Tiwaawan. ñaari dawla lañu. fii dawlati. te warul. wallahi kooku xamul. seen dawla jiitu na tey. loo bañ bañ it du fi jóg. waxal ba xottiku. yaa mal'uunu. yaa xëtu xol. nee na xasida ba gudd na wax na ci lu bari. kon boog Cheikh Abdoul Ahad góor bi nee na mi ngi lay ziyaara. nee na ziyaara barkeelu. ziyaara jokk mbokk. ak cofeel. macha allah. mel na ne. far na ko nekk sax. sa wàllu tedd wa. ku ko soppoon. ku ko bëggoon. ak ngir meloom. bu la gisee rek sopp la Mbàkke. kenn la ci bàyyam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. yàlla dogal na. El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu. wax na ba tàyyi ne. dafa dem. seeti sëriñ bu mag bi. Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké. mu yendoog moom ba noppi. bay waaj a dem. nee na mu am kum ko booleel. am na daal turu waam tudd dafa ne na Aarif Lo la. góor gu ñuy wax Aarif Lo. nee na mu ne ko dama bëgg nga ànd ak moom ba ca sa doom ja. muy Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. bu ko defee mu waxtaan ak moom. wan ko ne. Abdou mii. way juróom la. léppam la. nee na way juróom Cheikh Serigne Saliou Mbacké. dafa dem ziyaare ko. nee na wóor na ma man mii. wóor na Cheikh Gueye mi ngi nii toog. ak Sidi Ahmed rakkam. ak ñu bari ci kër gi. nee na daawul toog ñetti weer yu mu demul Touba. ziyaare Serigne Saliou Mbacké. ca mbaax ga. ca suufe ga. ca wàcc ga. ngir bàyyi yàlla xel. nee na ay yooni yoon dem na fa seeti ko.
léeg-léeg mu ànd ak ci ay rakkam juróom ba ñaar ba ñett ci njabootu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu. nee na mi ngi fàttaliku. benn mbokk bu amoon jafe-jafe bu dëgër. di taalibe Cheikhul Khadim. di taalibe Cheikhul Khadim. di ku baax. lool. mu ñëw seet si ko. ca Dakar. mu ne ko man daal sëriñ bi. dama am jafe-jafe. am ay xat-xat. ñu ngi may bëgg a song. song boo xam ne. su ma ca bawoo. danaa nërmeelu ci sama liggéey. ma bëgg nga dimbale ma ci sëriñ Saalix nga gaaralal ma ko jafe-jafe bi ndax lee mu dimbale ma ci te gëm naa ne lu mu ci jéem yàlla dana ko ko defal ci barke way juróom. mu ne ko baax na ba muy waaj a dem mu làmb poosam dindi 2 millions jox ko ko ne ko lii teraanga la joo xam ne xëy na ñu nekk ca kéewam jege ko ñàkk nga am loo leen war a nuyoo. ma ne ko nag loolu day bii ba mu bokk ci moom. góor gi laaju ko te laaj loo bu ko itam benn njaboot. bi mu téléphoné góor gi mu ne Moussa Niang Baye Asmalik daf fii ñëw daf fi ànd ak Mansour rakkam nee ko bëgg naa mu ñëw naan ak man café keroog sëriñ bi nee na teel na yëgg ñu ngi xëyee Dakar waaye 9h moins 25 àgg na Touba mu waxtaan ak sëriñ bi ci mbir mi yàlla yéwénal mbir ma mu ëpp sax na ko waaj a doon fooge. benn bi dem na fa Cheikh Gaye mii ñëw ci man moom la àndaloon mu déy ko ne ko góor gi nee na ndax amuloo benn soxla mu ne ko wallaay aw ma benn soxla mu wax mu ne ko waxal góor gi ne ko benn soxla yëkkatiwuma dama ñëwoon rek pour di la nemmeeku. Cheikh dem wax ko ko yabal na ko sant Jaxate Saaliwu Jaxate mu ñëw ne ko waaw sëriñ bi góor gi sa bàyyi la bul am kersa moo la jur xaqan ci wàll yëpp ba tax na bul am kersa lu mu la defal kooku ko waxul du ko yëg ndax amuloo benn soxla rek ndax xat-xati jamono mu ne ko maa ngi koy giñ ci barki borom dëkk bi benn soxla indiwuma fi xam ne way jur la bàyyi la te dama dégg mu ne way juram bi nga xam ne moo jur yaayam dafa nekkoon wëllëreem lool sax di wëllëre sëriñ bu mag bi ñu naan ko Tafsir Moubarak Gaye ca Gànjool bas barakallahu benn bis waaw nee na benn bis dafa dem seeti ko moom way juram Cheikh Serigne Salih Mbacké ñuy waxtaan ba mu wax ko ne ko Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké dafa am bés mu yónnee woolu ko ca Thiès mu ñëw mu ne ko ñun kat dañoo am gan Serigne Abdoul Aziz Sy bu sama baay Cheikh Al Hadj Malick moo fi ñëw
liggéey bu ma leen bëgg a sant. ma am liggéey bu ma leen bëgg a sant. da ngeen dal ci jublu ci teel. da ngeen ciy dal di jublu nag ci teel. jeexitu deuxième guerre mondiale bi. ndax jeexitu deuxième guerre mondiale bi. tar na. tar na. tiis na. tiis na. metti na. li mu fi bàyyi ci jeexit. xiif. rafle. ci ràmm. kenn xamul nu mu toll. ma bëgg. ngeen ñaan ci. def leen ci dog sàngam ak dog sàngam. bu ma leen gisati. te noppiwu leen ci. ba ñëw toogaat ci man. nee na loolu ba way juram Cheikh Salih moo ko nettali. nee na bañ paree jàmm. fekk góor gi Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mi ngi jógee Ndar. am fu mu war a wéy dem. ñu ñëw ne ko pare nañu. mu ne kon ñaan leen. ñu ne ko yaay ñaan. mu ñaan. mu ne ko ci mbaaxu yàlla. ak ndimbalam. wuyu gëm wuyu lañu ñaan. dalale ca xel. teggi ci ay tiis. bari na. bari ga ëpp na. yooyu nag. muy yoo xam ne. mag ñi seq nañ ko. jëflante ko. ci biir ak ci biti.